toj mbaaw toj France kon fi nga dëkk di ko toj rajax Babacar Ba ñoo ngi ak Babacar Ba jàppale ko taxaw ci wetam taxawaay bu rafet macha allah Babacar sa réaction ci journée bi. waaw asalaamaaleykum maa leen ngi nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant Fall. Comme toujours rek Abdou Karim moom ku wax Abdou Karim xam na Abdou Karim si wàllum responsable APR taxawaayam si parti bi Abdou Karim mooy l'homme bu am plusieurs bases benn am na base France ñaar am na base Mbao ñett am na base Orkadiéré ñeent nag ma dolli leen am na base si pays sous région yi muy Centrafrique ak feneen ak feneen Abdou Karim macha allah ñëpp xam neen taxawaayam si côté président de la République ñëpp xam lu muy liggéeyal président xam taxawaayam xam gëm-gëmam xam vraiment ne kii da ko fonk da ko gëm te dafa ànd si politique bu muy def kon ku wax Abdou Karim xam ne Abdou Karim fii la cosaanoo mais nag am na ñu dëkk si dëkk ba pare dëkk ba duñ fa tekki dara mais moom Orkadiéré moom mooy base bi mooy mbir mi ñëpp xam ne mbir mi fii moom dañ ko jox baat jox ko nopp jox ko lépp ba mat sëkk Mbaaw nag wax dëgg yàlla teew neen fekkee neen jotaay bi mais fii mu toll Orkadiéré moo xewle kon moom day wan gaa yi ne nu mu mënee Mbaaw mënee France mënee feneen noonu la mënee fu mu dëkk fii mu juddoo yàlla na yàlla daf jàmm ñu xew ko si jàmm mu jeex si jàmm ak salaam amin